Je me suis fait arnaquer plus de 700 000 sur Telegram. man daal damaa xëy benn jour rek benn numéro wax ne Pakistan la mu envoyé message di ma laaj ndax bëgg naa liggéey ma ne ko yow foo jëlee sama numéro mais il a pas répondu mu reposé waat ma même question ndax bëgg naa liggéey ma ne ko nii oui tant que c'est halal ça me va mu ne ma oui c'est halal kay ma ne ko ok mu ne ma liggéey bi nag si Telegram lay xewee dinañ comprendre ma ne ko aw ma Telegram mu ko defee fii si WhatsApp bi mu ne ma non non il faut impérativement ma am Telegram ma dem télécharge Telegram nag mu envoyé benn lien boobu noonu si sama tuteur lay dem daal maanaam lien boobu noonu genre si Telegram bi ku nekk dafa am tuteur am ma ne ko xam te moo koy envoyé liggéey yi mu war a def kooku tam moo koy envoyé salaire am lépp daal ma ne ko d'accord léegi ma copier lien ma bës lien bi dem si sama tuteur daal ñu jël contact di waxtaan mu ne ma nii liggéey bi nii la da ngay dem YouTube dañ lay envoyé lien nga dem YouTube liké def capture d'écran pour wane ne que tu as liké nga envoyé waat leen ko d'accord ma ne ko oui ça me va loolu moom yomb na te nag premier jour bi 20 tâches la ñoom 9 heures la ñuy liggéey ba 21 heures 20 tâche bu nekk 200 la premier jour bi j'ai fait tout ma gagné 2000 francs léegi deuxième jour bi même chose la sauf que day am ay liggéey yoo xam te ni Jumia lañ ko tuddee Jumia online léegi nag saa yoo dugalee benn montant dañ si am commission léegi nag deuxième jour bi boobu 2000 la commencé 2000 ma ne xam dugal 2000 yi ma tànte 30% nag ngay gagné commission bu ma dugalee 2000 yi ma am 2600 plus 2000 yoo xam te ne dama ko gagné ndax tâche yi ndax benn tâche yu ma la remplir daal mu nekk 4600 loolu laa gagné woon deuxième jour bi maanaam au total daal lu ma gagné daal gagné salaire 2600 la ndax 2000 yi man maa ko dugaloon léegi troisième jour bi même chose sauf que daa am ay commission comme Jumia bi sauf que foofu amatul 2000 je pense que 20 000 lay commencé ak 50 000 wàcc si suuf daal ma jël bu 50 000 bi gagné 18 000 parce que 50 000 boo ko dugalee 30% yi 18 000 la plus mes 2000 francs ma gagné 20 000 si deuxième jour bi léegi si troisième jour bi nag la affaire yi gën a aggravé nag commenté leen deuxième partie ma wax leen suite bi. dana na jàmm ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kon comme ni nga gisee vidéo boobu loolu dañuy kat alerte rek ñu bëree bëri ñuy dem Telegram ak feneen waaw ci ay ñu leen wax naan boo dugg defee lii di nga gañ a nangam di nga gañ a nangam te loolu nit ñi dañ ci wax bay bëgg a dee mais après da ngay gisaat ay nit ñoom dañuy leeku dem defati loolu ñu nga xam te ni doy waar waaw ndaxte képp ku la naan nga dem Telegram fekk fa mu joxal ab lien xamal ne dara wóoru ca waaw parce que à travers Telegram boo fa demee lien yi ci bëree bëri wóorul waaw dafa bëri ay lien yoo xamante ni ñu jubadi rek ñoo ko fa dugal waaw fi ne ni léeg-léeg ñu dugal ko fa sax wan la fa benn Facebook nga cliquer ko ñoo xamante ni da ngay dugg ñu jël say données jël seen lépp waaw am na ci yoo xamante ni lien yooyu day scanner jël lépp la nga xamante ni nekk na document ci sa téléphone am na ñoo xamante ni ci la doxee am ñeneen ñoom accès seeni téléphone seeni document seen lépp na ci mbedd bi te loolu lépp nag ka koy mën a moytu mooy nga moytu yenn yi mais dégg rek boo defee li di nga gañ naa nga bëgg xaalis bi yomb lu yomb rek am na leneen lu luus lu ne ci ginnaaw waaw kon encore une fois ñu moytu yooyu waaw ñi lay contacter ci naa la boo defee lii gañ nangam boo defee lii gañ nangam ñooñee bu doon mën naan ko fay ñoom ñu defal ko seen bopp te gañe mais nit ñi daal ñoom ñoo am ak ñi ci bëri ñoom ñooy mel ni ñoo xam ne ñu amul xel wala leneen waaw te ñu bëri wax nañ ko waxati ko fi ci Telegram la nga xam te moo ci nekk ci risque waaw ndax ñi bëgg a def lu ju bëri danaan la fekk ma Telegram waaw ndaxte bu doon Facebook nga ko dugal wala feneen ñoom Facebook dinañ am seen matu dindi yooyu bu ko seen algorithme gisee mais bu dee Telegram lu ne mën ngaa jël dugal fa waaw loolu tax faaw ñi nga xam te ne ñoo de ñii def loolu ñi nga xam te ne ñoom la ñuy arnaqué ci loolu ñoom ñu bàyyi ci xel te moytu yooyu waaw jaa ngeen jëf